aadama yi dee ca corona ba day mujj naa bëri bu ñu sukkandikoo ca gouvernement bi lée ubbil tribune yéene kaay nañu diggante wàllaate gi lée ak dee waaw dama ne la musiba mbaaba kuma ñii dee kon bëri na lool lu tolloog ñaari junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ay cas ak ñaar fukki doomu aadama ak juróom ñoo dee ci ñetti fan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun laas ne ñaari fan yi kay fukki doomu aadama ak juróom ñaar ñoo faatu laa la wax ca corona ga waaw covid ooje ma ngay taxat-taxatee askan wa de docteur Alioune Badara Ly directeur de cause ci réew mi quotidien waaw nee na situation bi nga xam ni kon moom la ñuy dund lé critique na lool libération yi nekkaa ne Sénégal day 10 811 cas source année fukki doomu aadama ak juróom ñaar ñoo faatu laa la wax allahu akbar ëpp na ko ci ñaari fan waaw te juróom fukk ak benn ci ay doomu aadama ña nga sowe taas diggante dund ak dee ay man kee su néew ya bari na yéene kaay daaw de càmmine Abdoulaye Diouf Sarr day waaw daal dinay weddi ba nuppi xam le ne lu tolloo téeméeri junni ci mètre cube ci ay oxygène day ngelaw lii ñuy nooy sowe taas te mën nañoo sowe mi ngi fi Dakar Times ne lu tolloo 240 000 mètres cube day lañ commandé 96 267 000 livré nañ ko 143 732 mètres cube moom lañ stocké xanaa kon oxygène am na l'observateur ne gis nga coronavirus jooje waaw scénario catastrophe musiba mbaaba kumba dama ne la lal yi nga xam ne kon branché nañ fa oxygène yëpp daal di nañ cay tëdd allahu akbar amatul benn lal boo xam ne koy occupé wuñu ko ci centre de traitement épidémie yi la ci Ndakaaru Njaajël Joob waaw waaye gis nga centre de traitement yooyee angaaru pèlerin ya nekk ca jam ñaajo géexew yëpp ubbiwaat nañ ko laa la wax docteur Abdoulaye Kébé Dia nee na gis nga troisième vague bi lée moo gën a rey de mar di taal le quotidien yee nekkaa ne covid 19 joojee waaw ni nga xam ne la ñuy dencee doomu aadama yi ci armée lii ëpp na musiba mbaaba kumba la Habib Sagna mooy gestionnaire u armée lu chrétien yi lée Saint-Lazare waaw nee na gis nga mbir mi bu continuer nii fii ak ñaari at day fees del dañ koy mujjute parce que lu mel nii man Sagna mësuma koo gis laa la wax yéene kaay yi ma jambal jàngi ne dama la armée lu julit yële Yoff waaye dama ne dimanche bii nu róowul ak yeneen dimanche yi de Ousseynou Wade waaw nee na def naa lu ëpp fukki atu yàlla ci armée yi lée waaye li ma gis nii mësuma koo gis nag laa la wax doomu aadama yi il faut ñu ñëw ci sëggu Yoff yii ngir xam ne kon corona bi am na du ma ne nag ñiñ fi suul ñëpp corona moo leen rey de waaye lii ëpp na lool mari daw ñaan ci direct news waaw atourné yi nga xam ne président Macky Sall da ko doon def ak jamonoy corona gi lée nee na président bi tamul day moytuwul woon de dawul woon de ci contexte bi waaw looloo tax nag ba ndaw yi nga xam ne ñoo ne ca majorité ba day nee nañ mari daw ñaan daa war a démissionné ndax daa critiqué président Macky Sall way Samba yéene kaay Pape Diogoy Faye bi ne mais Abdoulaye Diouf Sarr waaw fexe na ba ñu nekkoon ci wetam ñëpp jugee nañ fa ana professeur Moussa Seydi écarté nañ ko docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye taxawee ne na le docteur Bousso dem na ca ONG international ya docteur Ousmane Gueye jëlee nañ ko CNEPS ay écarté yoo xam ne kenn xamul lii lan la ci yow xeex boo xam ne xaajoo koo gagné yéene kaay gi ne direct news waaw mais dama ne la jamono joo xam ne Sénégal corona gaa ñuy ray mënuñ ci dara waa Côte d'Ivoire day seen ginnaaw bandang dama ne la mars 2020 ba léegi ni lée 452 cas dong la ñu 324 décès yow Sénégal tollu ci junni doomu aadama lu ko ëpp kay ak fukki junni ak lu ko ëpp ci ñu dee critique yéene kaay ne ak troisième vague ba day Sénégal nag daw na ca américain ya Johnson & Johnson ba waaw waaye AstraZeneca ba day sénégalais dañu xaar ba 29 juillet laa la wax waaw docteur Mbaye Thiam Rufisque nee na kaay daa multiplié wu par 15 allahu akbar la ilaha illallah Chérif Mahfouz Aïdara ci tribune yéene kaay waaw nee na autorité yi ci boppam nañ jël seeni responsabilité Aïdara Chérif Karara yamu ca parce que surtout yonent bi nee na gouvernement bi ci boppam ñoo warul bàyyi askan weeg seen bopp laa la wax nañ jël seeni responsabilité yow ca jamono joo xam ne ne corona gaa ngay ray nit ñi waaw suñu kilifa yi day ña ngay caxat-caxatee suñu constitution ba de lii quotidien ne débat bi nga xam ne jaar na yoon jaarul yoon dogal bi conseil constitutionnel jël waaw Ismaïla Madior Fall day nee na opposition bee nekkul ci dëgg way Samba yaa jum wala maa jum Ismaïla Madior Fall ci la quotidien yéene kaay waaw nee na mais lii nekk fi lu bees conseil constitutionnel jël na dogal tekee ba mbay fekkewu ko direct news de Ismaïla Madior Fall day la ko ay noonam doon woowe tailleur constitutionnel nangu na ko parce que Madior Fall nee na dëgg la tailleur constitutionnel la waa d'accord na mais de haute couture way Samba du tailleur bu ndaw Madior duy dëba daaxee wala ñëw ay kilo déedéet Abdoul Mbaye waaw nee na gis nga Madior Fall mi lée li mu bëgg dana ko ami de maanaam jiite conseil constitutionnel bi lée Madior ci lii lay dox te dana ko ami jaawaleem gii mu nekkee laa xamul lan mooy ndayem man Abdoul Mbaye day non am naa lu ma naqari trop je suis dégoûté 24 heures yéene kaa ne Ismaïla Madior Fall day ak papa Ousmane Sakho dootuñ ko defate de Moustapha Diakhaté waaw nee na lii attentat contre la république la Seybani Sougou nee na papa Ousmane Sakho su dee loi bi daal bu dee suñuy dirigeant fii ci diwaanu Afrique la yëngu ci wàllum guerre moom la ñuy bëgg di taafantoloo comme ni ko Macky Sall di defee ni la mais loolu boo ko gisee parce que daf ci am ay juges yoo ku jébbalu fu ñu leen joxoñ la ñuy jaar yéene kaa gi ne wàllum mbong lu daal lañ bëgg a gérer réew mi daal question économique politique ak sociale yi Macky Sall ci boppam ak gouvernement ngam bi la ñu war a proposer Sénégalais day mooy feuille de route bu leer ambitieuse te ca dabaay di jéem a détourner nit ñi Pape Samba Sène day
day journaliste waaw ci évidence yéene kaay ak tribune yéene kaay ne dama ne wàllum élection et conseil constitutionnel yorinu réew mi koom-koom ya gis nga ñii dañ leen a warul bàyyi noonu daal ak bagage yi tribune yéene kaay ne coowal troisième mandat bi la ak rejet wu recours opposition bi ca conseil constitutionnel Madior tromperie constitutionnel waaw yow Ismaïla Madior Fall laataa ñoo organiser référendum bi ak ba référendum ba jàllee 2016 ana lan la doon wax naan article 27 constitution bi li mu wax dafa leer nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs dama ne la Madior wax na ko ñetti yoon waa lan moo tax ba Madior Fall mi lée tey mu bëgg a wax waxet moo jaaxal nit ñi Abdoul Mbaye ne njiital conseil constitutionnel moom xaw ma kan la yàpp rek man kan la yàpp laaste Mame Matar Gueye ak Jamra day série infidèle waaw ñetti plainte laa lay wax ni danañu ko déposé box boobu ne ca Touba day ay taalibe daal ñoo tëbee ci ay étage ndongo daara ñett am nañ ci ay gaañu-gaañu ba ñu yóbbu leen hôpital dem naa ca lamb jë arène nationale ba day combat yi ñu annulé ginnaaw marle na ko réel Bombardier Balla Gaye day mbaadu day yàqu Gaston Mbengue ci source année déet loolu amul parce que man waxtaan naa ak directeur u police porte-parole gouvernement ba ci ministre Matar Ba gouverneur waaye amu ci kenn koo xam ne nee na ma combat bi Balla Gaye Bombardier dañ koy annulé amul maître Abadali Gueye ci direct news waaw nee na gis nga waxtaan ba juboo consensus boobee ñuy wax ci fédération sénégalaise bu football consensus su naafeq la laas ne fédération sénégalaise bu football boobee est-ce que riir mi waa dëkk bi àndal ne Augustin Senghor du fi def 4e mandat est-ce que du tax gars yi dellu ginnaaw tribune sox ne kon de yéen xamoo leen kon liggéey gi riir Augustin Senghor ke ni mbir mi demee nii amaan na 4e mandat ca yàlla yow gagné woo coupe defoo résultat amoo stade bu baax football bi tey la gën a bon nga naan 4e mandat waaye nag ak lu la gars yi jiital jàppal ne waa réew mi d'accord uñ ci de te du tax tamit ñu fàtte pétrole bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal 3e mandat